sa baltom bu net yéenekaay bi léppam di wolof dale ci wolof yam ci wolof. waaw ñu tënk tey li nga xamee ne moo fi xewoon mooy waa Get Ndar ñoo jógoon yëngatu li nga xamee ne moo leen naqari nag nekkul dara lu dul seen ay licence de pêche yi nga xamee ne ci information yi ma jot a jot nee nañu dañ koo fay et que bu nekk ñu ngi ko jëndee 1,740,000 et puis depuis août ba léegi bi ñu fayee li nga xamee ne mooy seen ay licence de pêche waxuñu leen yàbbiwuñu leen joxuñu leen lu ñu teg seen loxo et que tey ci kaw loolu na moo tax ñu génnoon def front di yëngatu pour nit ñi mën leen bàyyiwaat xel pour ñu mën leen jox li nga xam ne mooy seen ay licence de pêche ñu dem nappi. Le problème nag jàpp naa ne bu ñu koy situé du weesu li nga xamee ne mooy melokaan ak taxawaay bi nga xamee ne nguur yi dañ ko war a am jëmale ko ci seen ay population parce que tey ñaari population ñooy xeex jàpp naa ne ñi dëkk langue de barbarie la rek ak ñi nga xamee ne ñoo féetee côté bee sol ay tenue waaw mais tey li nga xamee ne moo regrettable mooy li ñuy xeex yëpp dafa nekkul ci li nga xamee ne ñun amoon nañ ci ñaan ñu ko seq ay protagonistes yi nga xamee ne ñoom ñoo ko seq amuñu dara li nga xamee ne ku ci nekk waroon nga koo mën a reprocher sa morom ñii dañuy manifester et c'est un droit ñuy manifester la police aussi taxaw pour maintenir l'ordre c'est leur devoir et de ce fait donc l'État du Sénégal moom moo war a ñëw taxawaayu ki nga xamee ne mooy njaaxaanaay maanaam mbirum licence de pêche la il faut que mu tey taxaw li nga xamee ne moom mooy li ñu ci bëgg li nga xamee ne am na luy tàkk fii waaw xam naa li ñu dencoon ay kiiwu essence la voilà parce que fumée bi bëri na rëy na ñuul na voilà poste courant bi aussi mi ngi nii di tàkk poste courant bi waa ji mi ngi yor extincteur pour daw fay ko voilà donc li ñu la ñuy wax naan ay du yem ci bopp borom ndax bu fekkee ne ñi ngi xeex ku ci nekk di xeex c'est bien beau mais liy yàqu dafay bëri gaal bi aussi mi ngi tàkk doo gis boromam mais xam naa ne après dina am lu ko metti poste courant bi am na fumée fële aussi dafa mel ne ay bidon d'essence moom moo fa nekkoon voilà li nga xamee nag mooy gaal yi jege na ko trop yàlla bu mu am dommage bay yàqal kenn ndax di jooy licence de pêche yeewu gis sa gaal wala sa alal yàqu ci jàpp naa ne loolu aussi beneen xeetu tolof la boo xam ne yàlla na ci yàlla musal ñëpp waaw fi mu ne nii nag les choses semblent se tasser mbir yi ñi ngi wàcc ñi ngi daanu mais mënuñu xam quand est-ce que la population va revenir à la charge parce que c'est un quartier très populaire c'est un quartier aussi assez déterminé et que ku xam les licences de pêche xam na ne jaral na leen lu bari ci kaw loolu nag ma jàpp ne nguur war na mën a ñëw taxaw daa di anticiper parce que loolu la ñuy doyee nguur lii tey waroon nañ ko flairer xamoon nañu luy ñëw la ñu mën ci teel a taxaw ba nga xam ne li nga xam ne mooy jonkante bi nii di am bañoon am le pire est à éviter parce que tey bu fekkee population bi dañu prendre d'assaut le pont pendant presque plus de 8 heures de temps donc c'est à croire que voilà même nos agents de police nos forces de l'ordre sont peu outillés pour faire face il a fallu que ñu xaar ay intervention yu jógee soit c'est à Thiès wala anyway feneen ci région bi notamment avec les véhicules blindés pour mën a contenir li nga xamee ne moom mooy manifestants yi donc tey nag loolu day wane rek mandargay réew mi configuration géographique bi nga xamee ne aussi langue de barbarie am na ko parce que boo xoolee tey budul île bii nii budul pont bi ñu taxaw ak pont Masseck Ndiaye ba léegi ngeen ni seen amul fu nit mën a jaar pour mën a yegg donc ils avaient l'avantage de la mer mën nañu fay mën nañu utiliser ndox mi comme un facteur boo xam ne day nekk à leur avantage noonu lañ ko defee moo tax ñu tenir leen en tête depuis ce matin waaye daal li fi xew doy na waar et c'est pas la première fois ce ne sera pas aussi la dernière fois bii njëkkul mujjul police ñëw na def na kéemtulaay kàttanam la gendarmerie ñëw na fekk si leen dooleel leen li nga xamee ne aussi mooy véhicule blindé yi seen ñëw c'est à saluer parce que bi ñu ñëwee ñoom au moins ñoo permettre li nga xamee ne ñooy force de l'ordre yi ñu mën a souffler yàq nañu ay oto yu bëri de particulier yàq nañu aussi ay oto yu bëri du côté de la police parce que police jàpp naa ne seen oto yi fi ñëwoon tey yëpp yàqu na waaw parce que voilà assaillants yi dañu xawoon déterminé dañu engagé wu woon et que bu fekkee ne à cet instant où je vous parle am nañu ay police repoussé na les pêcheurs ba ñu duggaat dans leur quartier il faut que ñu mën a nag anticiper lii ñëw soo ko waxee day mel ne mbirum njàqare waaye anticiper lii ñëw parce que nag waaw lii di problème c'est un problème licence de pêche ci Saint-Louis ci lu mel ne Get Ndar waratuñu toog di ko fi yuuxu waratuñu toog di ko fi kaas waaw loolu aussi day indi beneen interpellation boo xam ne man c'est à titre personnel mais lii du guléet
du gulet yàgg nañu attirer attention nit ñi wax leen fii lañ leen waxoon ne bël bi dinañu ko defar bi élection jotee dañoo baliser rek tegal leen ñaari bouée ñu kontaan applaudir daal di ñëw élection législative di ñëw ñu indi leen ay experts hollandais ne leen ñoom ñoo koy defar bu beneen élection di ñëwaat aussi dinañ tegaat dara ci seen làmmiñ pour ñu mën ko sex pour mën a am lu ñu téye ba mën leen falaat waaye nit boo koy fal da nga ko war a fal ci li mu jotoon liggéey nit boo koy fal da nga koy fal ci li nga xam ci moom maanaam da nga koy fal ngir bëgg dëkk bi mu ko bëgg wala jubam wala mu am nga am yàqin ne kii kat sama ay jafe-jafe moom ñor na ko waaye bu dee da ngaa fal nit et puis voilà muy def naka sudul noonu mënoo ci lu bari mais nga dellu tout le temps di ko yaay ki koy falaat yaay ki koy dooleel yaay kiy taxaw ci ay mbiram nii rek lay demee nii donc lay demee mënul demee neneen la langue de barbarie je l'ai toujours dit c'est un pouvoir électoral énorme ñoom xam nañu ko képp kuy politique ci Saint-Louis aussi xam nga ko te da nga leen di soxla bu ñu nangu nekk dofu kenn dañ leen jàppee ay dof parce que bu élection jotee ñu promettre leen même ciels et terres promettre leen monts et merveilles mais après les élections dañ leen di bàyyi ak seen ay problèmes confiner leen dans un endroit et puis pourquoi doomu Guet-Ndarien war a nangu nekk tout le temps en arrière-plan et que élection la ñuy sentir ne dafa war a dund wala dafa war a épanouir wala dafa war a kaas ay droit am lii nii xew tey bon waratul nekk sujet à discussion ci ki nga xamee ne nguur bi nga xamee ne xam na ne lii la waa Get Ndar xam nguur bi nga xamee ne xam na ne waa Get Ndar ci lii la ñuy tedd nguur bi nga xamee ne xam na ne ku nekk Ndar xam na ne économie saint-louisienne dafa basé wu ci li nga xamee ne mooy activité de pêche bi lii ci nguur bu am fulla ak fayda da koy anticiper da koy jaral mu indi ay mesures de réponse da koy jaral mu adapté wu da koy jaral mu prévenir donc lii mooy li nga xamee ne mooy taxawaay yi nga xamee ne nguur bu nekk war na ko am jëmale ko ci sa askan ndax yenn taxawaay yi bu fekkee ne jàpp nañ ne am na aussi yées na ndax tey xeex bi li nga xamee ne moo ko indi ay licence de pêche la mais waruñu woon yegg ci ay affrontement yu mel nii entre force de l'ordre ak population de la langue de barbarie pour mën di réclamer juste li nga xamee ne moom mooy ay licence de pêche encore une fois le problème reste entier et que tey dañu nekk en situation en phase d'apaisement ils sont des véhicules blindés ñoo fi ñëw ñooñu moom bu ñu yegsee gëm naa ne ku mëntu woon doon timide di nga daw xoolal fuit bi oh purée là ça craint voilà là ça craint voilà donc man je pense que dañu waroon a jéem a dem defar fay li nga xam ne mooy lii ci mbaar mi gaal yi aussi ñu toxal leen sinon dina indi yeneen yàq-yàq voilà dina indi yeneen yàq-yàq ay nit ñi ngi nii ñi ngi interpeller ay nit ay nit la yu fi nekkoon doon yuuxu pour am seen licence de pêche mais voilà ça a tourné à la dérive et que on se retrouve avec des interpellations à n'en plus finir des dégâts à n'en plus finir et que voilà c'est voilà on a noté des explosions waaw donc dafa mel ne waa ji dañ ko yàkkamti woon jàpp parce que nee nañ c'est lui le responsable voilà oui ah oui force reste à la loi voilà loolu sont les mots du commandant voilà donc am nañu ñoom détermination liñ ci jàpp daal mooy force reste à la loi voilà force reste à la loi ñoom fi mu taxawaay def nañu seen taxawaay population bi aussi ñoom li nga xamee ne bëggoon nañu ko amaguñu ko waaye jàpp nañ ne lii boog war na mën a nekk début de solution voilà donc ay paroles interposées la gars yi di lancé ku nekk yaa ngi wax jox sa morom kii bu saaga jox moromam donc voilà le cycle bi nga xamee ne ñun Saint-Louis Sénégal dañ ci war a jóg dañu war a jóg ci lii dañu war a nangu avancer dañu war a nangu nit ñi bañ ñu di yey parce que yàlla def na ne am nañu xam-xam bi xam nañu lu baax xam nañu lu bon nit buy dund nag xam nga li nga xamee ne mooy yenu maanaa xam nga li nga xamee ne aussi boo ko defee jàmm ak salaam moo la ciy fekk waaye aussi nguur guy jiite tamit xam nga lan mooy méttitu askan wi ndax balaa ngaa nekk nguur dangaa nekkoon ci beneen boor bi nekkoo woon ci nguur donc di ko di dund jafe-jafe yi ak di dund métti yi warul mën a changer nag àdduna di dox ba changer ba nga xam ne mbir yi dañ ko inversé mu mel ne yow da ngaa nekk de l'autre côté fàtte ñëwoon ci ginnaaw tey le Sénégal tey ñaar ñoo jël kenn ki dafa pauvre
donc plus de 50% de la population sénégalaise est pauvre maanaam pauvreté boobu noonu buñ ñu ci entretenir aussi day nekk li nga xamante ne ça va à l'encontre de ce que l'on veut exactement tey lii jéggi na dayo lii ay matt la ay bidon d'essence la voilà xamuñu woon dina fi yegsi na fi la police garde sa position pour ce qui est li nga xamante ne mooy booru Get Ndar beeg yëpp ratissé nañ ko en long et en large li nga xamante ne mooy booru Ndar tut bi c'est assez paisible nit ñaa ngi taxaw di observer les dégâts mais encore une fois voilà le triste décor ci li nga xamante ne moom la ñu war a jàpp ci li fi xewoon tey ci li nga xamante ne mooy Langue de Barbarie. Langue de Barbarie nekk un quartier assez populaire Langue de Barbarie nekk un quartier boo xam ne ni son économie est basée sur la pêche Langue de Barbarie nekk un poumon de l'économie saint-louisienne donc tey fi tey jàpp naa ne encore une fois je le répète licence de pêche warutul nekk élément de discorde dinañ ne mayuñu ko sunu bopp wala joxewuñu ko Mauritanie la dépendre waaye nag foofu day indiwaat yeneeni considération yoo xam ne diplomatie dong la maanaam nga dem ba respecter sa bopp nit ki respecter la li nga xamee ne moom nga bëgg ci moom nga mën ko am ndax moom tamit day soxla dara ci yow war koo mën a am ngeen assainir seen ay relation Sénégal nag nekk na léegi réew mi nga xamee ne ñun ñi ñu gën a jege gën les pays limitrophes sax joxuñu ñu cër bu ñu demee ci ay instance africaine wala instance internationale ñun bu ñu tàllalee loxo ne dañoo bëgg duñ ñu jox parce que nawlootuñ ñu c'était des pays à l'origine yoo xam ne jàppoon nañ ne Sénégal moo leen di tiré mais fi mu ne bu ñu moytuwul tuuti ñoom ñoo ñuy xëcc wala nga gis suñu ay doomu dëkk jóge fii léegi di dem di émigré ji ay Mauritanie dem di émigré ji ay Guinée dem di émigré ay Gambie parce que encore une fois waaw lii nag jàpp naa ne essence la woon xam naa fii réserve d'essence la woon mais lii aussi c'est à éviter tey takk dex bii nii dafa setoon wecc ñu dindi ko avec le projet de l'ancien maire Cheikh Bamba Dièye ñu indi newoon dañuy def fi deux voies un projet assez ambitieux un projet bi nga xam ne dafa doo fi assainissement de la Langue de Barbarie assainissement boobu déroulé nañ ko mais à cette occasion changement de régime am na ñii ñëw nañu toog mais fii dañ ko defaroon ba mu set wecc leer nañ tey fi tey occupé waat nañ ko pour lan ñu war a occuper berge bi dafa dem ba wàññeeku imaginez 10 mètres wàññeeku lii dañ ko war a draguer dafa am yi nga xamee ne on dirait que on fait un retour en arrière dañuy def benn pas ci kanam def 2 pas en arrière et puis mérité wuñu ko population bi mérité wu ko voilà là c'est un décor assez triste. À qui la faute des occupants de. man li ma siy dolli. loo si dolli waaw. affaire bi depuis 10 heures ba léegi la. xam nga autorité yi mënoon nañu di occuper terrain d'entente. est-ce que comprendre nga. mais duñu bàyyi ba situation bi gën a grave ni d'accord y a des blessés aux côtés de la police. mais ñoom tamit y a des blessés. actuellement nii may wax ak yow nii. dégâts yi seen ay biens moom la ñuy liggéey. mooy lakk ni di dem te lakk bi xam nga fu muy tàmbali fu muy jeexee. dëgg la sapeur mënu fi ñëw keneen mënu fi ñëw pour calmer feu bi. fay ko waaw xam nga d'ailleurs affaire bi gën a doy waar daal. doy na waar maa ngi doon wax léegi ci occupation anarchique bi parce que lii aussi seen bëgg-bëgg la mais boo xoolee ay essence ñu def ko fii ci longueur bi yëpp c'est sûr que fu tàkkoon mais nii lay mel de. déjà tàkk na lakk nag mi ngi marché di dem. mi ngi dem xamoo fu mu yem voilà. Ndar aussi mérité wu ko merci foofu laa yemoon parce que Ndar mérité wul lii en fait dañu nekk ñi nga xam ne tout le temps dañu nekkoon ay initiateurs di jiitu sur le premier plan ci lu nekk bu dee sport yàgg nañu am ay champion bu dee ci côté politique yàgg nañu am ay homme politique bu dee ci ay intellectuels yàgg nañ ko am des députés am nañu lépp ci bañ ko waree am mais tey dafay mel ne daal dañu bàyyi ñu mel ne ay nag wala ay mbaam yu rëcc ci benn àll ba ku nekk lu ko neex def ku nekk fi mu ne lu la neex def mais loolu du dëgg du yoon encore une fois xam nga ne tey occupation berge bii mën nañ ko valoriser dañ ko war a valoriser cela ne veut pas dire que yaa fi gën a jege yaa gën a yey dañuy xool li gën a yenu maanaam ñu def ko et puis tey lii dañu ko war a defar ko ba mu rafet draguer fleuve bi mu am libre circulation pirogue yi mën di dem di ñëw ndox mi leer nañ ñu dindil ñu mbalit mi ci biir dëkk bi bu ñu ko dindee ndox mi dina set dina leer nit ñi dinañu am loo xam ne nii sax dinañ ci sawar bi taxawuñu askan bi lii à la limite ñoom ñoo ko cautionné xoolee ba mu yegg si fii nguur da ngay prévenir nguur da ngay jóg taxaw bu kenn xalaatul ndax yow yaa am décision yaa am monopole décision da ngay wax mu nekk boo demee sa morom ñëw wax mu nekk nga jëf mu nekk man bëgg naa waaye mënuma man kenn faluma kenn daf maa falul waaye man xam naa li baax xam naa li bon ñi ñu ko jox aussi xam nañu bu baax li bon
xam nañu lu baax dem nañu ci jaww ji dem nañu fu nekk xam nañu bu baax voyagé nañ génn nañu xam nañu lu baax li ñuy copier suñu doom yi di ko wuti ci nasaraan si am na fii ci Sénégal am na fii ci Afrique ressource bi mi ngi fii ci Sénégal mi ngi fii ci Afrique buñ ko pasaree ñooy ñàkk suñu ay doom bu ñu ñëwee ci xeex yu mel nii la ñuy deewee. waaye léegi ñun est-ce que dañoo war a am ay doom bàyyi leen ñuy dee ci lu mel nii wala am suñu ay doom ñu yaree leen genre mentalité bi nga xamee ne sa waaye da ngay xëy li nga xamee ne c'est un droit primordial loo xam dafa war a nekk un acquis nga war a xëy di ko xeex suba ba ngoon loolu moo nekkul du dëgg du yoon loolu du dëgg du yoon du dëgg du yoon nos pseudo dirigeants nos pseudo responsables nos pseudo hommes politiques qui se cachent derrière tout ça garder monopole de la vérité duñu ko mës a wax il faut que ñu bàyyi ba population bi jóg taxaw ils font ñu ñëw jël seen yëfu naa fekk quoi taxaw nañ leen dalal nan leen ànd ak dal voilà ànd ak dal mais day fekk yow mi nga xam ne njiit nga responsable nga jóg jiitu ci bagage yi balaa muy tàkk fii lañ leen di woo léegi ministre bi woo leen ànd ak ñoom accompagner leen ñu dem di négocier je ne sais quoi pour lan daf ko jaratu ko lii avant la ñu ko soxla après c'est après bañ nañu ba dee nañu avant l'heure c'est l'heure Ndar pêche activité licence lii nii dafa war a nekk loo xam ne c'est un acquis at bu jot dafa war a couler de source nit ñi waruñ ci di gaañu wala di dee pour ñuy am ay licence de pêche nit ñi waruñu di gaañu pour di dee wala di sonn wala di ñàkk seen alal pour nit ñi mën a vaquer librement à leurs occupations comme ni nga xëyee dem sa bureau liggéey yow président de la république ñi aussi ay fen ay wuruj waaye lii dëgg mooy am ñoo xam ne nii dañu am seen ay naqar am ñi nga xamee ne dafa am lu ñu bëgg lu ndaw lu primaire loo xam ne nii encore une fois suppression wu benn institution rek war na mën a régler seen problème parce que bël bi bu laajee 1500 milliards waaye yéen képp kuy sénégalais ñaata yoon nga toog dégg ay milliards yoo xam ne ñu ngi koy dépenser ci loo xam ne amul bopp amul génn amul fulla amul fayda ay kàcc kese la ay fenu kese la waaye bu loolu amee tamit ñan ñooy wuyu ji mais c'est cette même population ñoom ñooy dem wuyu ji ñoom ñooy dem toog ñooy dem dooleel ñooy dem tàccu ñooy dem fekkee ñoom ñoo fekkee lépp waaw mais bu loolu weesoo nag ñoom ñoo amaat problème yi alors que voilà ñoom xam nañu li war nañ ko mën a def tey essence warul nekk ci berge essence lii waru fi mën a am essence bi je suis sûr que de ci ligne bi yëpp essence la loolu am na ay taxawaay yu ci war buñ ci jógee ci lii war nañu mën a jóg ci lii parce que anarchique la lii c'est anarchique lii ku ko cautionné yaa ngi cautionné musiba tey la lii feeñ mais bidon d'essence yi ak station essence yi ñi ngi ci biir kër yi waaw ñuy joxe permission yeeg ñuy joxe licence yi xam nañu leen ay autorité la ay nguur lañ environnement tu es interpellé aujourd'hui ministère de l'environnement tu es interpellé yàgg nañ ko wax ci juróom benn bombe wala lu ko ëpp boo demee côté goxu mbaaj mais même chose ay station yu taxaloo ak kër fu mu am ci àdduna mais léegi ñu bëgg a bàyyi langue de barbarie mel na ne lu bokkul ci biir Sénégal pour lan mais rafetul lii yëpp ay matt la xoolal lii ay matt la matt yi bu ko laalee du fay léegi moteur yi yëpp ay moteur pirogue la seen ay borom dañ koy ñàkk kii perte na gaal bii waxatuñu ko donc ce sont des déterminants de la chose li nga xamee ne xeex nañ ko wax nañu ko mais encore une fois dafa laaj ay taxawaay ay assises nit ñi toog waxtaan diisoo xam liñ ci war a def ku nekk def ko ci lu baax ak lu bon nit ñi xam nañu ko mais dañu jugul pour def ko nguur gi xam na lu baax xam na lu bon beneen a ngi nee di tàkk fële voilà beneen a ngi ne di tàkk donc tey bu ñu moytuwul bu ñu sàgganul gaal yu bëri dina fi yàqu waaw c'est des millions parce que calcul pour calcul jàpp naa ne gaal boo ci jël tey mën nga si dépenser benn 10 15 18 ba 20 millions benn gaal boo jël gaal yi nii ngeen di gis loolu lay jar donc gaal yi bu ñuy demee bay tàkk ci koo xam ne licence la doon wut pour dem mais bu ñu la joxee licence bi dootoo ko jëriñoo parce que lii la war a yóbbu pour nga dem boo amee licence lii la war a yóbbu amatoo ko parce que tàkk na ba jeex ci ay front yoo xam ne nii ay futilité la mën nañ ko éviter voilà dañ ko war a éviter je vous laisse suivre le décor station yi tàkk na bagage yi ñu ngi tàkk waaw bon bon gars yi nii seen kii yi la ñuy toxal rek seen gaal yi jóorin waaw voilà la colère des policiers waaw ñoom fi mu ne bëgguñu may ñi sax ñu pousse seen gaal yi parce que voilà nee nañu ñoom ñoo leen di sànni suba ba ngoon
kon lan moo war a mën a tax ñu may leen ñu li ñuy pousse seen ay gaal donc voilà le problème véhicule blindé baa ngi nii voilà véhicule blindé baa ngi noonu man fi ma taxaw sax mbaa wóorati na waaw xaaral ma demee boor bële voilà donc lii mooy décor bi après front yi nga xam ne moom moo fi am waaw pour dire que c'est juste désolation voilà parce que c'était prévisible, c'était à éviter. Voilà, c'était à éviter. Malheureusement, nous sommes arrivés à l'irréparable. Des pirogues brûlées, des individus blessés du côté de la population, comme du côté aussi de la population. Il y a eu plusieurs blessés, des véhicules de particuliers aussi brûlés. Donc voilà le triste décor aujourd'hui à Saint-Louis du Sénégal, précisément au niveau de la langue de Barbarie. Les nerfs sont tendus de part et d'autre, mais je pense que ce qu'il faut retenir aujourd'hui, c'est que l'État est responsable. Et l'État doit pallier à cela pour qu'on n'ait plus à vivre des situations pareilles. La mairie est responsable pour qu'on ne vive plus de pareilles situations. Ñu bàyyi ay nit ñu def fi ay essence ay bidon d'essence mu fees dell mais c'est sûr que bu tàkkee day tàkk pour ñëpp nga bàyyi ko ay station ci biir kër gi ci biir ay kër mu dugg ci biir ay kër non suma gars yi li may wax xam ngeen ko tey am naa lu ma métti am naa lu ma métti trop waaw am naa lu ma métti trop nit ñi nag war nañu yeewu Saint-Louisien war na yeewu waa langue de Barbarie war nañu yeewu la vie ne se résume pas à des périodes électorales, à des périodes politiques. Donc d'où même un choix judicieux des personnes à qui on confie notre destinée. Parce que l'élection benn fan la waaye nguuru ak njiitu ay at dans un cycle boo xam ne problème yi du jeex problème yi day yokku. Nous sommes dans des périodes de récession où même les pays développés en souffrent. Les pays développés souffrent énormément. Donc bu ñu yooyu di am yàlla jagleel ñu am yenn yi ñu war ko mën a teel suñu bopp. Voilà. waaw donc voilà malheureusement xool leen voilà oh mais lee war nañ ko fay lee moom war nañ koo fay quoi waaw lee ay mand la essence la defoon essence la foofu yëpp essence la fa nekk voilà gaal bi c'est un polystyrène je sais pas la matière boobu rek mais mi ngi yàqu kii borom dootu ko jëriñoo kii am na tey lu ko metti dëgg waaw moom xeex na dinañ jot licence après peut-être dans 2-3 jours mën nañ jot ay licence de waaye moom mii perte na lu ëpp ay licence parce que moom licence am la ñàkk licence bi ko war a yóbbu nag bii mooy licence dëgg licence bi da ko ñàkk parce que même moom suba bu jotee licence de pêche mënatul dem géej ndax li ko waroon yóbbu moom moo yàqu nii c'est valable pour ñeneen képp ki nga xamee ne sa bien dafa yàqu tey dootoo mën a dem géej te licence de pêche nga doon wax mais dootoo mën a sax pêcher bay wax licence de pêche donc gars yi daal waaw mi ngi nii lii daal mooy Get Ndar tey Get Ndar du bu njëkk te du bu mujj waaw du bu njëkk te du bu mujj parce que yàgg nañu dund lii waaw bële moom xam naa ne léegi am lu fa explosé fële dina am lu fa explosé waaw foofu dina am lu fa explosé waaw question de temps la mais flamme bee ku ko gis xam na ne léegi am lu fa explosé voilà parce que gaz lay joxe wala essence. Bizarrement, on dirait que malgré que repoussé nañ leen à travers les limites du pont ñoom ñu ngi toujours aussi à l'assaut taxaw fas pare bañ a dem donc pare bañ a dem am na ay perte am na ay essence yu fi tàkk am na ay pirogues yu fi tàkk am na ay véhicules particuliers yoo xam ne aussi manifestants yi taal nañu ko mais c'est vraiment regrettable voilà au moins station bi li fi doon tàkk wàññeeku na donc voilà lii daal mooy décor bi waaw bu dul woon véhicule blindé bi lu bëri dina ñaaw parce que véhicule blindé bi au moins arrivé na stabiliser situation bi pour que au moins la police puisse récupérer le pont parce que fii ñu taxaw tey pont Moustapha Malick Guèye bi dafay stratégique et que tey gis ngeen pont bii nii
am na dañ ko war a élargir mi ngi bëgg a yàgg dans le cadre du programme développement touristique programme boobu noonu Ousmane Masseck moo ko jéemoon xàll def ko ba ay 6 milliards Cheikh Bamba Dièye jaar di yokk ba tey ba mu nekk ay 15 milliards donc loolu moo indi place Faidherbe bi tey nit ñu commencé ko di ko defar moom moo waroon jël aussi élargissement pont bi ñu taxaw muy pont Moustapha Malick Guèye bi voilà donc nit buy dund day def jëf juy dund waaw mën na réer ndax dëgg moom du yàgg dëgg du yàgg ba nekk fen waaye fen aussi du yàgg ba nekk dëgg voilà tey mi ngi nii donc gaa yaa ngi jéem a protéger seen ay biens voilà intéressé wul kenn parce que voilà les assaillants gars yi dañ leen xaw a jëppi ci suba ba léegi ñoo doon définir les règles mais tey bëgguñu sax gars yi approché wu ci seen ay pirogue pour mën ko fay parce que dañu bëgg a fay seen ay gaal mais mayetuñ leen pour ñu fay ko voilà donc on peut comprendre que amertume la on peut comprendre aussi que mécontentement la parce que ay doomu aadama la ñu aussi yow miy sànni ki ngay sànni ci réew mi la bokk doomu aadama la kooku boo koy sànni bu dalee day dagg bu dalee day toj comme yow aussi boo ko sànnee bu la sànnee wala mu dóor la day dal day toj donc formation bi ak taxawaay yi foofu loolu yëpp am na solo waaw gars yi waaw xaaral ma demee beneen boor parce que bëgg leen jox li warul tax donc côté bi mooy côté Ndar Tuut ak île sud île nord bi côté Ndar Tuut côté île nord c'est assez paisible ñoom soo léegi dañuy seetaan rek xam naa ne ñi ëpp ci nit ñi ñoom côté bii la ñu féetee côté Get Ndar place Pointe à Pitre jëm nii ci biir donc loolu moom mooy li ëpp ci nit ñi fu ñu nekk et que foofu la ñu concentré woon seen ay effort xam nañ ne nag Senelec bi aussi toj nañu ko xam nañ ne li nga xamee ne moom mooy Sonatel bi peut-être souffrir na tuuti mais voilà disons que au grand bonheur aussi des forces de l'ordre ils ont rejoint le pont voilà et que tey fi nga xam ne fi la manifestants yi taxawoon ñoom mën nañu ko occuper normalement pour def seen liggéey voilà xeex la rek ay du yam ci jàpp borom ci ay du yam ci bopp borom waaw mais ñii ay guerrier lañ de man de balu fetal yi moom tiital na ma loolu waaye waaw voilà donc voilà bi mooy véhicule blindé bi moom day ratissé moom fu mu jaar gars yi xajal ko jàpp naa ne moom moo tax lii gars yi am tey les forces de l'ordre la police et la gendarmerie waaw c'est dû à l'arrivée aussi d'un renfort assez considérable pour mën leen contenir ci seen zone ñu wàcc pont Moustapha Malick Guèye bi donc voilà la nécessité l'impérieuse nécessité aussi de doter nos forces de l'ordre de beaucoup plus de moyens parce que n'eût été les renforts voilà la police avait souffert n'eût été les renforts aussi cette police allait craquer waaw ils ont enregistré beaucoup de blessés beaucoup de blessés voilà face à une population aussi très déterminée et une population qui voulait en débattre une population qui s'était à peu près mieux organisée au départ voilà donc je disais qu'il faut de l'équipement il faut que nos forces de l'ordre soient très bien équipées. gis nga de n'eût été les renforts ce serait assez catastrophique et dommage. ñaari EPC lañ jógee. waaw de kees. waaw ñëw fi pour renforcer ñu. macha allah parce que il le faut quoi et puis bi ñu ñëwee gis nañ ne. wala Senelec bi dañ ko toj carrément. waaw il fallait que ñu intervenir gaañ nañu mais il faut tenir. Merci. On est là depuis 2 heures. Ok, merci. Donc voilà, donc je parlais que dañu war kii c'est le commissaire de central d'arrondissement bu nekk il bi. Voilà, elle est déterminée aussi et c'est bien nouvellement affectée. waaw ku nekk yaa ngi ci sa rôle ça c'est le rôle des acteurs ñii di xeex pour am dara ñoom ñu leen di repousser donc ku nekk da ngay nekk ci sa mission ku nekk da ngay nekk ci sa rôle voilà ça c'est le jeu des acteurs mais jàpp naa ne tey police toll na foo xam ne dañ ko war a dooleel police warul xaar ay renfort fu sori pour mën a venir à bout des manifestants bien que bu ñu ko canaliser organiser ko defar ko ba mu rafet dina nekk lu neex waaw lii aussi bu ñu interpeller voilà laaj na ñu déglu ko mu wax buñ ko pasaree buñ ko pamte waaw bul dóor bul saaga voilà c'est bon. Ok d'accord donc tere nañ ma filmer foofu Sénégal moom démocratie ci làmmiñ la yor waaye demagul ci jëf waaw ndax waa jooju moom ñu ngi koy ñam waaw commissaire bi sax mi ngi koy déglu man je pense que aussi waaw léeg-léeg ma wax ko policier warul ñu koy jàngal dégage rek
ñu koy jàngal dégage surtout chez les gémis waaw dégage moom bari na trop buñ ko dindi woon ci dictionnaire daf mel ne duñu wax war nañ mën di déglu nit ñi ndax ñi ñuy waxal ay borom xalaat lañ comme ñoom ay borom xel nit ki nga déglu ko posément wax ak moom correctement boo ko defee amaana li nga bëggoon wala moyen répressif yi nga waroon utiliser sax dootoo ko ci def parce que à travers le dialogue tout se résout à travers la discussion on peut résoudre énormément de choses sama waaj daf ma doon wax ne guerre mondiale sax ah ci autour d'une table lañ ko fajee autour d'une table pour te dire le pouvoir énorme de la négociation des tours de table nit ñi toog di waxtaan di diisoo ku nekk joxe sa xalaat kooku buñ koy def problème du am mais dëkk bu fekkee ne nag boo amee sa mer wala nga am sa jafe-jafe xamoo foo koy waxee amoo koo koy wax genre résultat yi ni lay jur donc il faut que ñu mën a toog di diisoo di waxtaan problème yi ñu koy teg si table bi ku nekk xool li ñu ci war a def nga def ko si parce que moom tey mer nañu trop waaw ndax sonnoon nañ fi ci suba si balaa que véhicule blindé bii ngeen di gis di fi ñëw ñaar lañu sax d'ailleurs waaw ñoom xawoon nañu sonn voilà li mooy véhicule blindé man véhicule bi xool ko rek daf lay tiital voilà aywa gars yi li moo nekkoon li nga xamee ne c'était en direct de Saint-Louis du Sénégal fi nga xamee ne nag mooy Langue de Barbarie pont bii nii dox ci diggante li nga xamee ne moom mooy Sanc Ba ak Goxu Mbaaj dox ci diggante Get Ndar ak Hydrobase lii moom mooy li nga xamante ne ni moo fi xewoon tey waaw population bi jóg di mu nekk fi nga xamante tamit lii bu fi jógul maanaam mbirum Get Ndar jàppal na ne kon à chaque fois il faut que ñu mën a xam ne dañu war am police bu doy pour mën a lu mu dee mën a contenir leen pour que la fluidité mën a continuer. En général aussi en temps de grève da ngay gis ne en temps de front da ngay gis ne nit ñi dañuy am problème pour vaquer à leurs occupations donc d'où l'impérieuse nécessité aussi pour nos autorités de revoir li nga xamee ne moom mooy la politique d'aménagement du territoire. La politique d'aménagement du territoire. Un deuxième pont pour Saint-Louis s'impose. Parce que ku jàll pont Faidherbe soit ci île bi nga jëm wala ci Langue de Barbarie bi oto yooyu yëpp bu ñu dajee ci île bi ak Langue de Barbarie jàpp naa ne bu jëye amee dana jafe trop balaa nit ñi di ko mën a saafara donc beneen pont pour Ndar mën ko désengorger jàpp ci bopp ba fële génnee directement Pikine nga xam ne oto yi ku amul soxla ci biir île bi wala amoo ko ci Langue de Barbarie bi du jar ngay jël pont Faidherbe bi waaye bu fekkee ñëpp ci pont Faidherbe la ñu war a jaar ñëpp am soxla ci île wala wàcc ci Langue de Barbarie te amuñu un politique d'aménagement du territoire sérieux jàpp naa ne problème yi nii duñ ci jóg abadan voilà waaw li mooy décor bi donc voilà ay gaal yu tàkk la ay oto yu ñu taal ay Senelec bu ñu toj Senelec tamit yàgg naa koo wax man xaw ma nan ngay ñëwee jàkkaarloo ak quartier pêcheur quartier bi nga xamee ne tout le temps yii daf fi faral di am xam nañu ko ñoom mënoo leen téye te service public ak privé yëpp leen ci boole yam am na type de construction yoo xam ne boo ko fi defee yaay yàq sa alal yàq sunu alal ay baies vitrées Senelec nan la ko war a mën a xalaatee di ko def Sonatel ñoom def nañu ko waaye wut nañu ay grille de protection def ci mu tane mais Senelec seen système de construction bi du pour fii mënul ne ay baies vitrées doo ko def foo xam ne c'est tout le temps le lieu d'affrontement mënul ne sa yàqu xaalis te yaa ngi yàq sa xaalis te da nga koy xam dafa mel ne maa tayef la xam-xam bi mi ngi fi man mii ku ma woowoon def ma architecte dinaa la wutal beneen façon plan beneen façon design bu wuteeg jël ay baies vitrées sànni ko nii fàng dàng toj nañu baies vitrées yëpp waaw bu dee xaalis daf leen yomb ñun yombuñu ndax ñun sunu ay facture courant ci fàttaliku bu mujj dafa doublé ñii dañuy triplé donc xaalis bii ñuy passer ak di ko sànni def ay baies vitrées nit ñi di ko toj xaj na feneen ñun sunu ay facture courant dafa doublé facture ndox yi yokku kazalika donc dëkk bi mi ngi gën a métti dawlin yokku ceeb yokku suukar waaw kon dëkk bi ñi ngi souffrir au même moment donc ñu war a yaxanal li nga xamee ne nag mooy alalu askan wi ndax xaalis moom bu demul fa mu war a dem rek dem ci ay caaxaan te bu demul fa mu war a dem problème yi du fi jóg ndax day jur ay frustration day jur ay mécontent day jur lu nu mel da koy jur parce que nit ku nekk tamit da ngay xool ne man kat bañal nañ ma lii à côté ñi ngi def lu gën a ñàkk fayda lii bañal nañ ma lii et à côté ñi ngi yàq suma xaalis à côté ñi ngi may narge faale wuñ ma ñoom samay mbir sax intéressé wu leen sentiment boobu bu ko population amee du hésiter taxaw jàmmaarloo ak yow waaw
te la foule elle est folle la foule elle est folle waaw elle est folle ku ko weddi laaj gouvernement yi ko négligé seen daanu dafa gaaw chute libre lañ demee parce que dañuy jàpp ne yenn alerte yi du dara mais encore une fois il faut que ñu mën a jël en compte li nga xamee ne mooy expression population bi ñu jël température bi xam ne ñii tey dañ koo def mais bu subaa bul xam leneen lu ñuy def ñu mën a xalaatee nag demee ak xalaat xel parce que xel mooy xalaat xol du xalaat xol day yëg rek waaw mais xel mooy xalaat ñu xalaat waaw gaal bi moom jeex na tak waaw je disais que xel mooy xalaat waaw am nañu xam-xam jëfewuñu ko xam nañu lu baax intéressé wul ñu jiite waaw dem nañu fu ne dem nañu Hong Kong dem nañu Californie dem nañu Shanghai dem nañu Brésil dem nañu Singapour dem nañu Chine dem nañu Taïwan dem nañu States xam nañu fu ne parce que ñoom comme pigeon voyageur voyagé nañ fu ne la baax la fa nekk xam nañu ko xam nañ nan lañ koy defee comme ñun demuñu ci ba ñu dem gis ko feneen war nañ ko mën a copier coller éviter di copier di coller les programmes de développement parce que loolu kenn mënu ko importer en fait les programmes de développement kenn du ko imiter kenn du for dara ci mbedd mi ne rek indi ko da nga koy adapté ak sa ay mbir da nga koy adapté ak li nga xamee ne moom mooy li nga xamee ne moom mooy sa sociologie dëkk maanaam la sociologie da nga jël comportement nit ñi da nga war a xool jàngat leen xam seen ay réaction primaire xam lépp pour li nga xamee ne moom ngay indi di ko def mu mën a am méngale mu mën a am mucc li ngay indi ñu mën ko jëriñoo mais ñu mën a xam ne li ngay indil mooy li gën ci ñoom ndax dañ koy épouser dañ koy xam dañ ciy consentir mais en fait dañuy nekk acteur ci biir mais duñu nekk ay suiveurs ñun ay suiveurs lañ mais c'est à l'image aussi de nos dirigeants parce que ñoom loolu la ñu won depuis boobu ba léegi loolu la ñu won voilà et que c'est malheureux pour une population une jeunesse qui doit s'exprimer qui doit s'imposer face à la situation actuelle du monde à cette situation de mondialisation de développement aussi de la technologie ñu mën a nekk toujours en rade tey nombre de pirogues yi nekk Saint-Louis sax kenn mënu la ko wax du yoon immatriculation gaal buy dem ci naar yi dañ koy immatriculer ñoom ñii dem xam nañu ko waaw ñun lu tax mënuñu immatriculer suñu ay pirogues yëpp xam ko xam ñaata lañu ku nekk kan mooy boroom équipage buy dem ñu xam ñaata la ndax ku ci manqué ñu mën koo xam ñii dee ci géej gi bari na de bël bi li mu rey ci ay doomu aadama bari na mën na 500 et quelques personnes 500 personnes bël bii mi ngi koy rey na ko ci doomu aadama ci li ñu xam li ñu xamul nag waxuma ko waaw léegi ñu war a dund ci loolu man jàpp naa ne Get Ndar ñoom dañoo waroon ne man daal balaa ma lay fal sax ci élection yi di ñëw man da ngay defar bël bi ba pare man jàpp naa ne loolu waroon na nekk un élément de réponse xool ba xam ki nga xamee ne moom nga jox sa mbir intéressé na ko wala intéressé wu ko waxuma la nag ñu defar la ay pose première pierre comme ni ñu ko xamee ci dëkk bi wala ñu ñëw daal di lay tegal ñaari bouée nga kontaan loolu kontaan loowul nit léegi il faut être exigeant avec soi-même pour demander de l'exigence de la part d'autrui il faut que nga exigence bi mooy wane ne yow man nekkatuma ci ay phase de promesse dama bëgg li nga xamee ne moom ngay wax suba ba ngoon nga matérialiser ko maanaam li ngay wax suba ba ngoon nga daal di ciy taxaw mu nekk loo xam ne gis naa ko voilà donc encore une fois ok waaw kon maa ngi yemale fii kii bi direct bi ok merci